mooy utiliser la terreur au Sénégal Karim Wade tëj dàq Khalifa Sall tëj bu ñu seetaanee Ousmane Sonko tëj waaw bu ñu seetaanee sax ñu rey ko xam nga loolu bu amee li muy indi mooy président Macky Sall ak ñi mu àndal dañuy tiit France dafay tiit l'impérialisme day tiit mooy kuréel yi ay Union européenne ak ñoom seen dañuy tiit ndaxte lii di xeeñ mooy fecceeku lii di xeeñ mooy indépendance lii di xeeñ mooy souveraineté lii di xeeñ mooy moom sa réew moom sa bopp loolu mooy wax ci loolu moo tax nag ñi fi nekk ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen yilif ci àddina bi muy France Union européenne ak ñoom seen ne du ñu toog seetaan Sénégal moom boppam ndaxte Sénégal bu moomee boppam Gambie moom boppam Mali moom boppam Togo moom boppam Mali mais Côte d'Ivoire moom boppam ñoom li ñu bëgg mooy Sénégal mu rester la vitrine politique de la France-Afrique Côte d'Ivoire rester la vitrine économique de la France-Afrique li ñu bëgg mooy nooteel bi wéy li ñu bëgg mooy la division internationale du travail bi nga xam ne mooy tax li golo di bëy baabun di dundee ñun golo africain yi lépp lu ñu am ñoom baabun mais CAC 40 baabun FMI baabun Banque mondiale baabun Union européenne ñu jëriñoo ko ñun ñu des ci ndóol dégg ngeen ma bu baax nag li ma wax dama ne baabun CAC 40 waxuma baabun askanu France de baabun CAC 40 CAC 40 mooy borom doole les capitalistes français yi nga xam ne sax dañuy noot askanu France di ñu noot musu leen ñu dégg ñu xalab askanu France musu leen ñu dégg ñu xalab askanu États-Unis musu leen ñu dégg ñu xalab askanu Espagne wala Canada par contre nous sommes anti-impérialistes et nous l'assumons moo tax ñu waxoon et on continue à le dire pour la souveraineté monétaire France dégage moo taxoon ñu waxoon Auchan dégage pour ne ñun commerçants sénégalais yi commerçants africains yi moo ñu gënal les grandes enseignes françaises les grandes enseignes américaines les grandes enseignes allemandes ndaxte doomi réew mooy tabax réew ce n'est pas de la xénophobie bu amee ay xénophobe nañ ko seete si ñoom xawma Marine Le Pen ak ay ñoom seen doom ak ñoom seen waaw mais nous sommes des anti-impérialistes nous sommes des panafricains nous sommes des révolutionnaires anti-impérialistes panafricains moo tax ñu ne pour la souveraineté monétaire Frexit France exit pour la souveraineté monétaire la France n'a qu'à sortir de nos affaires monétaires de nos affaires sécuritaires waaw dégg naa France mu ngi jël ay soldaawam ak ay ngànnaay di ko jox président Macky Sall pour mu ñuy boom ñu ngi mettre en garde l'État impérialiste français na toppatoo ay affaire am 600 suicides d'agriculteurs français chaque année Macron na lijjanti ay affaire am te bàyyi ñun ñu lijjanti suñu président Macky Sall ñu lijjanti suñu réew waaw donc loolu kon la bëggoon wax et donc loolu mooy problème géostratégique bi loolu mooy complot international bi fexe ba Sénégal bañ a génn ci nooteel bi nga xam ne bu mu jaam ak jatan bi nga xam ne moom la nekk loolu moo indi ñu bëgg a décapiter Pastef loolu moo indi ñu bëgg a décapiter le FRAPP loolu moo indi bu ñu toogee seetaan ils vont décapiter FDS ils vont décapiter le Front Multitude doy na bu ñu moytuwulee ils vont décapiter Y'en a marre fii laa toogoon réunion ñaar wala ñetti semaine avant ñu may jàpp moo wax ñoom Babacar Diop wax ñoom Aliou Sané ne leen ils vont venir nous chercher chez nous maa ngi fàttaliku ndeysaan Aliou Sané coordonnateur Y'en a marre mu woo ma guddi ne ma yow Guy Marius Sagna dañu bëgg a tiital wala lan foo teg li ngay wax ma ne ko suñu kër lañ ñuy fekk si benn par benn waaw moo tax ñu commencé ko jàpp Fatima Mbeng jàpp Abbas waaw jàpp Assane Diouf jàpp ma jàpp Clédor yëg ngeen
jamono yële passé ñu ngi doon topp Aliou Sané bu Y'en a marre bu ñu toogoon seetaan ñu jàpp ko ñu ngi topp Babacar Diop ñu ngi topp ñeneen ñu ngi topp waa Doyna ñoom Modou Diouf bu ñu toogee seetaan dinañ jàpp encore xawma mais dinañ convoquer encore Dick mais DJ Malick donc lii mooy débat bi et donc tout le reste c'est pour amuser la galerie tout le reste c'est en fait uniquement pour wàccee débat bi moo tax ñu ngi naan ñun sénégalais dañoo war a bañ li ñu wax mooy nañu wax ne Karim Wade c'est un escroc mais Khalifa Sall xawma c'est un escroc wala genre yooyu Barthélemy Diaz c'est un assassin léegi tey Ousmane Sonko c'est un violeur au lieu ñu wax ci ndeyu wax ci comment est-ce qu'on sort de la pauvreté et du sous-développement naka la ñuy fexee ba moom suñu bopp naka la ñuy fexee ba saytu ci yeneen anam Sénégal ak Afrique dañu bëgg a wàccee ci débat waaw mais Karim Wade moo def lii moo sàcc xaalis bi Khalifa Sall moo sàcc dugub ak ceeb Barthélemy Diaz moo rey depuis 2011 ñu ngi koy topp ci affaire Assane Diouf aussi non c'est ça Ndiaga Diouf depuis 2011 mënul jeex c'est un scandale moo tax ñun sax war nañ xoolaat suñu bopp tant que ñu ngi toppee Barthélemy Diaz loolu mais ça veut dire que ñun ñëpp on est en danger parce que manipulation judiciaire la di jëfandikoo justice ngir Barthélemy Diaz bu yuuxoo rek nga ne ko mais convoqué nañu le tribunal pour Ndiaga Diouf waaw léegi tey c'est Ousmane Sonko c'est un violeur pour rek débat yi nga xam ne moom la ñu war a débattre ndax réew armée française war na fa nekk ndax réew ay GIs war nañ fa nekk France ban armée étrangère ngeen gis mu toog fa États-Unis ban armée étrangère ngeen gis mu toog fa ah ndax say këru liggéeykaay yi ëpp solo war nga ko jaay ay doxandem Sonatel ndox bi port bi aéroport bi lu ñu moom tous moo tax croissance bi foofu la jëm loolu mooy débat bi ngir daw débat boobu nag diw sàcc la diw assassin la diw violeur la fi ñu jëm nag mooy ñii ay terroristes lañu dama ne terroristes yi mooy Aliou Dembourou Sow yi nga xam ne nëbbatuwuñu nee nañ jaasi yaa ngi fii terroristes yi mooy Malick Sall terroristes yi mooy ñiy jëfandikoo doole bi leen askan wi dénk pour terroriser askan wi parce que lan mooy terrorisme mooy utiliser la terreur en politique mais kan mooy utiliser la terreur en politique au Sénégal boo sëkkatee ñu jàpp la sa bët tooy na ñu jàpp la takk na suuf ñu jàpp la moo tax fàttaliku leen lekk naa ko tëj naa ko mais fàttaliku leen la gouvernance Macky Sall c'est une gouvernance mais toj tëj mais tojee alalu askan wi toj këru jàmbur yi toj valeuru Sénégal waaw bu ñu seetaanee sax ñu góor jigéenal Sénégal ba pare tëj ku sañ a wax ñu tëj ku wax ñu tëj une gouvernance tëj kon qui utilise la terreur kan mooy utiliser la terreur au Sénégal Karim Wade tëj dàq Khalifa Sall tëj bu ñu seetaanee kan mooy utiliser la terreur au Sénégal Karim Wade tëj dàq Khalifa Sall tëj bu ñu seetaanee Ousmane Sonko tëj waaw bu ñu seetaanee sax ñu rey ko Ousmane Sonko tëj waaw bu ñu seetaanee sax ñu rey ko